membre Pastef la yaa ngi dégg waa Pastef la man maay dem réunion yi kii mu ngi nii dañ fay daje Astou Thiam a ngi nii dañ fay daje yaa ngi dégg def nañ lu nekk mere nañ ma def nañ lu nekk faalewu ma leen ñu ne nag xam naa suñu jàppee sëtam loolu dina ko saf dëgg la saf na ma de waaw ndax am na ñoo xam ne ba tey sax teguñu seen tànk fi pour ne ma jaara massa te ñoo dëkk taranga dong moo dox suñu diggante waaye ma jox lépp suñu borom. naqar ak tiis di feeñ ci xar kanam bépp waajur ak mbokk ñu koy dundek méttit gu jéggi dayoo. méttoon na jooy naa ba sonn wax naa ba sonn tam boobu depuis boobu sa mburu presque neexutuma tam boobu ndekki sax bàyyoon naa lekk mburu ndekki loolu bàyyoon naa ko mun na nekk ñeenti fan lekkuma duma wàññil dara duma xam sax añuma wala ndekkiwuma. surtout man métti woon na trop sama côté parce que boobu maay am doom yàggul toog naa 3 jours yoo xam ne sama doom mënul nàmp c'est le jour boobu la commencé naan biberon jour bu ñu téye sama frère bi sama papa pareil sama yaay moom saa bu mu kiiwee loolu lekkul naanatul jooy continuer. mais lu ma gën a métti yëpp mooy problème muy moom kese ci papam amul rak ci papam amul magi ci papam parce que moom la am ci yaayam nga pare mu gaañu loolu moom moo gën a métti moo tax mun ma toog tànk dem ma Ziguinchor mun ma ko bàyyi tànk jox ma ko xaalis. dëkk bu amatul yoon bànqaas yi ko war a suuxat nërmelu lii la ñu caabi fete ginnaaw seede gannaaw seen janook takk der yi ak àttekat yi leen doon taataan kàddu gi benn la procureur moo doon buum di buum yi. xam nga diw man laaj ma ñu bëri Kër Massar ku ma laaj man ne xaw ma ko c'est pas xaw ma ko parce que xaw ma ko de parce que man du kooku ngeen jàpp man ngeen di laaj man ngeen di wax lan laa def mais bu leen ma laaj nit bu ngeen soxla ko ngeen dem jàpp ji ko mu ne ma ok en tout cas yow sa dossier bi mënuma laa bàyyi dama lay def mandat de dépôt ma ko ni enquête bi ma ne ko ah bon mu ne ma ne ko mais nga teg ko fan mu ne ma non xam nga ñun ñi sax aw moon sax droit di wax ak yow waruma sax entendre parce que ñun dañoo jot ay instructions ci kaw procureur kan yow sax da nga war a ñëw rek ma defal mandat de dépôt nga signé nga dem ma ne ko ah bon ma ne ko dans un pays normal. li ma si wax bi may mën a def wala ma wax mooy xam naa ne nit ki yu nga mais amoo pexe ce n'est pas le soir il fallait que ma def li ma bëgg a def c'est le 6 même vous êtes 150 mënu ma jàpp ñu mënu ma yóbbu ñëpp bàyyi la lii la ma wax au moment bi muy mën a def te boobu mi ngi naan defar na mën a def ba signé ko ba nga ne man sama signature moo ci des mu wax ma loolu moom le 6. le juge d'instruction du naan la ndax xam nga li lay toppee wax la ko ne la association de malfaiteurs participation à une manifestation non autorisée dégradation de biens publics de biens privés biens immobiliers et immobiliers appartenant à autrui ndax ba xam yaa ko def boo ko ne defuma ko boo ne la développé mu ne la noonu bul wax dama lay place sous mandat de dépôt le temps que ñu mën a enquête xool ba xam. Mamadou Seck lim njëkk a jàkkaarloo bi mu njëkkee jàkkaarloo man lim ma njëkk a wax mooy ah booy seen dossier bi diis na de ne ko ah dossier bi li si nekk lépp yéen a ko si def yow boo ragalee yàlla da nga bañ a def comme ñoom mu ne ma en tout cas daal man gis naa sa kanam terroriste bu sérieux nga wallaahi lii la mu wax terroriste bu sérieux nga après ci la avancé ne ma nag wax dëgg yàlla man awma choix liñ ma indil rek ci laa mën a lire ma ne ko nag ak lu ñu la mën di indil ak lu dossier bi diis xoolal sa digganteeg sa yàlla léegi bu la leeree ni lii ñu may waxal maa ko def bismillah mandat de dépôt waaye bu la wéree ni defuma bu la mandat de dépôt mu ne ma aw ma choix lii la ma wax aw ma choix Mamadou Seck lii la wax aw ma choix la wax. gàcce la ci réew moo xam ne état de droit la mooy réew moo xam ne dafa tënku ci yoon ñuy sosal ay citoyen ne da ngaa def lii mbaa lee mbaa lale te dara du ci dëgg
te nag dañ ko dund ak force de défense yi dund ko ak parquet loolu gàcce la te dafa war a denc ci réew mi. période boobu état de droit amatul parce que bu ñu demee bay jàpp nit fekk ko ci biir njabootam jël ko yóbbu takkal ko ay menottes juger ko pas juger ko yóbbu ko daf jox ko juge d'instruction mu yóbbu la placé la di yóbbu la rëbës kooku jamonoy njaamee lay fàttali looloo fi amoon presque parce que dañ lay fekk sa biir njaboot ñu jël la nga ni lu ma def ñu ne ñu dem ba police wala gendarmerie boo demee ba police wala gendarmerie ñu ne ñu xaar ba ngoon ne la appel à l'insurrection. li mu ñu caabi féete ginnaaw di gën di jekki dayoo jugee ci junneeg juróomi téeméer dem ba ëpp junneeg juróom-ñetti téeméer diggante mars 2021 jàpp février 2024 muy guddi yi lëndëm ci taarixu politique bu Sénégal diggante tegum loxo jàppante tribunal ak dencaloo gi ci police ak gendarmerie yi ku ne ak noo ko dundee. dañoo ran xale yu góor yi nga gis ay centaine de personnes ñu ran leen di leen génne mënate ñii lépp maa ngi tëdd di xool mënate ñii seen bopp yu toj ñii seen lii ñii seen laa ci jigéen bu ëmb may gis ay gaañ-gaañ yoo xam ne ci nit ñi allahu akbar. foofu dafa fees dell dem guddi googu moom du mu fàtt sama àdduna même fa ñuy tuure ndox si benn coin la ñu yëkkati benn karo fa la ñuy tuur ndox bu demee ba commencé xet gi commencé kii dañuy seen fay sotti soo ndox dem ba sax foofu noonu ñuy sawee sax am na ñu fa toog ci tasfir da ngay toog noonu banku boo jugee doo toogaat parce que doo am foo toog ñu dancaloo foofu mbir bu metti garde à vue lu ko gën a metti amul ci àdduna parce que conditions yi ñu lay teg dafa metti parce que fi ñu lay teg njëkk moo gën a metti mooy karo yoo xamante ne bii jinax yeeg kañe yi sa kaw la ñuy jaar boo bëggee dem duus barke Serigne Touba kañe yi dañuy wadd ci sa kaw di njëkkante yow matières yi wàcc pour ñu wax ko matières yi wàcc yow dañ koy njëkkante muy central ak yeneen koso yoo xamante yeneen garde à vue yoo xam ne ba ci police jànnatu bii foo xamante ni maanaam duus bi kase amul bunt amul dara ndox du ko am xeeñ xun lay def guddi gi ma fanaan barke Serigne Salim Mbacke xëy naa suba ba ngoon jot bi ñu ma yóbbu central sama bopp bi day metti te loolu nag dañ ko war a arrêté parce que man tëdd koso 3 mois moo ma gënal garde à vue 1 mois. waxuma la violence de carnage massacre ay borom jëyu xar ay borom loxo yu dagg ay borom yére yu déchiré yu ñu dóor carnage xam nga maltraitance loolu la booy dund. Beaucoup de détenus sont arrivés à la cave blessés et ñuy regretter que ñoo ñëpp jaar parquet et le parquet n'a jamais demandé l'ouverture d'une enquête administrative ou judiciaire. C'est regrettable dans un état de droit. Loolu muy entretenir, de cultiver le sentiment d'impunité. C'est regrettable et c'est anormal. Le parquet warul entendre ay détenus yoo xam ne daf leen wóor ne ñii dañoo gaañ mu ne fàng ñu gis ko ñoo ak seen blessure ouverte ñu bañ ko yëgal seen yaram. c'est que jamono jooju da ngay dem bay poser wu question où en est l'humanité des acteurs que nous sommes parce que nit ñi seen yaram dafa war a daw ñu indi la nit koo xam ne dañ ko dóor arcade bi ubbeeku ñii damm ñii gaañu nga demande ñu placer leen sous mandat de dépôt sans au préalable nga ouvrir une information judiciaire pour xool ñi leen indi kan moo leen gaañ kan moo leen dóor ñu sanctionné mbaa ñu def en enquête. C'est regrettable état de droit tant que yu ni mel mu ngi fi am day favoriser impunité te loolu jaaduwul dañ ko war a dindi donc loolu am na ci ñu bëri ñoo xam ne ils ont été victimes de violence de brimade d'humiliation. Maintenant nag man benn cas torture laa xam bu manifeste mooy le cas de Ablaye Touré. yëf yaa ngi xew bu su aljuma ñaari fan ci weeru juin atum 2023 ci ëllëg sa ay nataalu Pape Abdoulaye Touré toll ci ñaar fukki at ak juróom benn bokk ci ñi taxawal kuréel gii di Sénégal notre priorité tàmbale daw ci réseaux sociaux yi kanam gu tërgël bëtu njàqare yaram gu mel ni kuñ doon sëlëm suuf ay loxo ñu jéng sës ko rëkk ci ab mur muy màndargalu ku ñuy waaj jël bakkanam te moo ne dafa doon ñibbi këram dong. chef yow ma dégg nga doon ful bi ñëw. chef ma wax ah. chef. chef mun je peux parler avec vous ah.
chef Sow ay xoolal fii man maa ngi dox nii kese tombé juste nag am ku ma doon woo di ma naan moytul heure bi baaxul moytul génn moytul kii ma ne ko non dama demoon seet sama xarit mais maa ngi nii yegg si naa maa ngi nii ci d'ailleurs ci koñ bi maa ngi nii ci buntu kër gi ci la scooter yi gaare woon def check point ci koñ bi doon ma xaar ma génn ci lañ ñëw ne dagaj sama kanam ba pare ñaari nervi yi ñu supporté woon rek cëppeelu automatiquement kenn ki këf sama téléphone wallahi ci lañ may diri di ba yóbbu ma tourné gis ay gendarme yu sol tenue ma woo leen au secours quand ils se sont rapprochés ces gendarmes ils ont posé la question kenn ci ñoom la moo xew fii bu ñu waxee loolu nervi yi ma jàpp parce que yeneen ñaar ñi ñu ngi ci scooter yi mais ñeneen ñaar ñi kenn ki ne kii dañu koo jàpp mu doon manifester ci manifestant yi la bokk pour dugal ma mu ne leen gendarme yi ne ko yéen la ñan mu ne ñun ay élément wu Pape Malick Ndour lañ ministre de la jeunesse et actuellement mi ngi Sen TV di def émission Ndoumbelane dem leen vérifier le vendredi 2 juin Pape Malick Ndour ndax nekkul woon Ndoumbelane te man jour boobu yëguma ko sax ñoom ñoo ma ko yëgal après la laaj vérification ci biir kaso bi lañ ma ko vérifier les confirmer ma ne exactement Pape Malick Ndour moo nekkoon émission Ndoumbelane Sen TV. ay weer ci ginnaaw Pape Malick Ndour moom ilee ne woon jëwriñ gi ñu dénk ndaw ñeek wàllum liggéey taxawoon di tëkku képp ku jóg naan da ngay doxu ñaxtu ngir jëm Ousmane Sonko. bii mooy dernier avertissement l'heure n'est plus à la parole l'heure maintenant est à l'action et à l'acte. Dans nos quartiers, dans nos maisons, faisons face, mobilisons-nous contre l'imposture, contre l'irresponsabilité, contre le manque de courage de Ousmane Sonko. Nañu xam ne léegi c'est terminé gàtta gàtta la ñu woote waaye ñun massa massa la ñu woote. képp ku ànd ak Macky Sall yoon aram na la ak ñu jëf wala wax ju toll waaye ku féete ci beneen boor di sàkku ñu sàmmonteeg àqu doomi aadama yi jàpp dóor mooy sàtte te loolu ci jàppale ak yenn jaay takk der. bu muy jël téléphone bi gis ma def photo Ousmane Sonko faux d'écran coow li foofu la jeexee après yow de toute façon yow mënoo set Sonko lu tax nga def Sonko faux d'écran mais comme de gis naa leen ni ay homme de loi lañ ma jàppoon ni fii day metti rek mais droit mooy mujj ma ne leen sama téléphone la kenn jëndulu ma ko maa ko moomal sama bopp. beneen téléphone bee lu tax nga gis ci fond d'écran F24 c'est parce que waa F24 ñoo ko jënd jox ma ko maay seen chargé de communication digitale mais sama iPhone 6 simple bii lu tax ma def ci président Ousmane Sonko comme fond d'écran loolu ça me relève de mon droit le plus absolu su ma neexoon ma def ci Michael Jackson fond d'écran mais Michael Jackson bi laataa Michael Jackson di daanu moom Cheikh Sow ci la ma dugal mbéj ne ma nag tey nag di ñu wax kan moo la yónni wala ñu rey la ci gendarme mu ne élément yi yóbbu leen ko ci rukk bi sës ko ci miir bi ñu yóbbu ma ci rukk bi sës ma ci miir bi ñu may dóor tel kan moomu yónni kenn yónniwu ma dañuy dóor ba man su ma bëggee jël air sax dama naan Cheikh Sow est-ce que mën naa wax mu ne waaye ba arrêté leen gars yi arrêté mu ne waxal ma ne ko dëgg rek nga bëgg a dégg wala da ngaa bëgg ma fen la mu ne ma wax ma dëgg bi ma ne ko dëgg bi mooy kenn yónniwu ma su fekkee da ngaa bëgg a dégg leneen tamit nga wax ma ko rek nga dégg nervi yi ci ginnaaw bu leen ko déglu moom ak booy Sonko yi ñoo yem moom ak Sonko ñoo yem dañoo neex làmmiñ booy Sonko yi ñoom ñëpp a neex làmmiñ. waaye dóor yi lenn rek moo newoon jubluwaay bi Pape Abdoulaye Touré wax ni Ousmane Sonko moo ko yónni ngir mu dem taal ay këru responsable APR su ko defee ñu gën a mën a diisal dossier wu njiital Pastef bi. lenn moo nekkoon ci question wu lan moo la yónni parce que ci biir vidéo bi di nga dégg am kenn ci gendarme yi naan tu n'es pas intelligent quoi. déglu ma rek yow tu n'es pas intelligent. yow tu n'es pas intelligent. yow tu n'es pas intelligent. ba pare ñu dagg vidéo bi foofu parce que dañoo newoon après bu muy naan tu n'es pas intelligent bi vidéo bi daggee foofu parce que pour suite bi mooy yow doo wax ni Ousmane Sonko la yónni dóor yi arrêté parce que ils avaient l'idée Ousmane pour man ma wax leen ni Ousmane Sonko ma yónni pour ma dem taal kër responsable comme ni nga koy faire prévaloir te loolu yëpp dara amu ci. boole ko ci dossier yi nga xamante ne kéréel nañ ko depuis 2021 ak léegi. mais ma ne man préféré naa dee fii waaye du ma wax lu amut. bopp ak loxo bu ñu lëmës boole ko ki métti yu tar le juge d'instruction bi teewloo kii di Pape Abdoulaye Touré. mais pour vous expliquer l'état critique de ma santé Mamadou Seck moo wàcc
le juge Mamadou Seck moo déplacé wu tëj bureau wàcc ñëw fekk ma ci cave bi fi sama avocat di toog su may seet foofu la toog laaj ma ay filiation Pape Abdoulaye Touré procureur lii la lay toppee te lii ma lay toppee article tel moo koy kii yaa ko def wala defoo ko ma ne ko defuma ko waxul dëgg mu ne ma waaw comme de nee nga defoo ko donc de toute façon day laaj instruction dama lay placer sous mandat de dépôt. ñoom ñi caabi féete ginnaaw ndax politique ñu tasaar leen diggante Rebeuss Camp pénal kaso bu Diourbel jàpp Ziguinchor ak fépp ci Sénégal ñu war a nag jànkoonteel beneen xeetu dund bu ñu mën a méngaleeg bu mu njaam. may xaar su ma duggee man pour man damay dugg ñu jox ma sama ay bool jox ma supp bi man naan ba sama biir fees may sama doomu lekk naan sama fonde ñu jël ko tuur bool yeeg karaaf yooyu lijjante noonu la réeree ci biir kaso bi ba tey yii gisuñu ko ñu jël ko tuur ne ma lii du dugg yaa na gën a tay ne lii du dugg ak ton biñ la koy waxee ak la façon la manière biñ la koy waxee ma taxaw ma ne man kon fu ma jëm ñu daal di may dugal fi nga xam ne foofu nag la ñuy sàggee sutura foofu laa naan foofu la ñuy lay defee nga doon zéro ak loo mënti doon ak noo mënti toll ak loo mënti sentir ci sa àdduna ndeysaan foofu da ngay ñëw ñu def la zéro kaso foofu mooy gën a jàpp nit ñi man ci sama yaakaar parce que nag nit ki suturaam mooy biiram maanaam li ci sa biir li ngay sàng sa yaram. asgoor nga jàpp ko dóor ko ci benn ruqu simi ko comme ni ko ndey juree woon maanaam di la defloo ay yu ñàkk fayda loolu rek toroxal nit la kilifa quoi man matuma kilifa mais am na ay kilifa yu ñu koy def simi la maanaam di la sëqatloo daan la ay écarté la di la doya dal. maanaam dèjà foofu rek da ngay gis ne sa dignité doomu aadama dignité bi moom mu ngi commencé wàcc sa moroomu góor wala sa rakk boo xam pénitentiaire moo la koy defloo fa la mbir mi man fa laa commencé xam ne fii jàmm amu fi. def loolu di n'importe quoi porté loolu c'est kii yóbbu la chambre mafio yi nag ci criminels yi ci violeurs yi ci agresseurs yi ci tekkatu délit yi ci arnaqueurs yi yow patriote boo xamante ne nii cause bii rek lay fight yow nga jël ko boolekat ñi. maa ngi rentré chambre 4 mu doon chambre bu métti nag parce que bi may dugg si maa ngi dugg ay vers timis yooyu laa dugg si chambre bi moo ngi def 240 personnes 240 personnes la chambre bi def bi ma yegsee tak affaire baa ngi fees dell. tàng na tàng goo xamante ni nalaw sax defuma ko woon si guddi boobu parce que mënuma woon nalaw mënuma woon ñëw xawma lii lan la si àdduna nga ñëw fekk ñi ñoo xamante ni bu tëdd jotee dañ leen di paqueté li ñuy wax paquetage maanaam dañ lay puus bu ñu paqueté la mooy da ngay toog tàllal sa tànk am ko toog sa jàkkaarloo yow moom tamit tàllal tànkam am ko toog sa pegg gauche tàllal tànkam su ko defee ngeen joxante loxo xëcc mën a dugg noonu la ñuy paqueté yi maanaam dàmbaloo bi daal mën nañ fa def lu mat 70 personnes jàpp sax 80 personnes yoo xamante ni dañ leen di rangale ñu tëdd si tëdd condition yoo xam ne condition yu difficile lay doon yu métti. ma fekk fa tamit manifestant yu bëri xam nga parce que foofu moo nekkoon néegu manifestant yi 41 bu ñu jàpp ngay def manifester fa lañ lay yóbbu parce que néeg bu tar la woon bu métti sax bu xat boo xam ne ni su booba ngoon pour nga piler sa ñaari tànk yi pour nga tàllal ko nii problème la boo bëggee tàllal sa tànk yi da ngay dem douche ba taxaw mel ni kuy tur lu ndox xam nga taxaw saale noonu mun a doxaat dem da ngay toog toute la journée guddi gi nga taxawaat guddi gi doo toog da ngay taxaw parce que buñ placé kenn du am foo jaar boo bëggee tuuri ndox da ngay jaar ci kaw nit ñi pour dem ñu nekk 41 yëpp mun nañ seede loolu mu nekk condition yu tar booy nekk tamit ay jàmbaar aussi. man chambre 9 sama rakk bi chambre 10 paa bi nekk chambre 16 far nag ñu nekk si chambre yi nga xam ne presque mun naa ne Rebeuss chambre yi gën a métti chambre yi mais gannaaw gëm-gëm ak yàlla dund nañ ko quoi parce que munoo nekk di xalaat ay yow li ngay fanaan te nga gis ni que sa papa ngi fi yow li ngay tenir ni est-ce que sa papa mun na tenir loolu man loolu moo ëppoon loolu moo gën a nekk sama bopp que ay man sama kaso quoi bu doon man kese garaawul mais dama gis ni que maanaam man maa ngi fi sama papa mi fi ne
moom man ni may est-ce que man situation bi ma nekkee ni moom la nekkee ndaxte mu amuñu woon accès mën a gisante suñu biir. ak xale bi moom moo ma gën a métti parce que du am garab damay dem infirmière ñoom tamit dañuy wax ñoom amuñu garab parce que ñoom préparé dina am xale buy ñëw pour mu ñu préparé ko ay sirop yooyu mu ne ñun amuñu garab mais xale bi day feebar foofu mais yàlla baax na rek day feebar foofu yeneen saa yi guddi fan de booy joo bu jooy yàlla di ni yow téye sa doom bi waaye mu ngi déranger yooyu yëpp di la gronder di la saaga mais je suis obligée ma muñ parce que man damaa ñëw pour tëdd sama kaso bi rek lu xamante ne man xaw ma dara atuma ma su ma toogee si kaso bi lan mooy lay mer atuma damay toog di mer damay wax man xaw ma dara defuma dara mais dañu ma tëj ñu xamante ne ñuy rey ay nit di def ay peine ñu xamante ne dañoo def ko ay coupable ñoom dañu ñëw même pas une semaine ñu libéré mais man maa ngi nii je suis là xaw ma dara réew ma defuma dara mais maa ngi nii ay 6 mois maa ngi foofu ak sama doom. ni ñuy nooyantee noonu ci suñu biir bébé attanul loolu parce que bu fa amee 1 mois li ñu fay téyee yaay ji man gis naa fa xale yoo xam ne bi ñu amee 3 ans lañ leen fa génnee xoolal sevrage bu brusque un enfant avec sa mère dañuy xëy rek génnee xale bi bàyyi fa yaay ji assisté naa fa benn génn boo xam ne xale bi dañ ko doon génnee. ba ci tout tànk yi amul xaj ak seen ñoom ak ñi leen gën a féete mag la ñuy boole kaso loolee jural ku ci mel ne Samsidine Mbaye ñu jotoon ko néewal doole ca prison bu Ziguinchor. mu jël lamset rek xotti saakam bi mu ne ko lu tax nga xotti saak bi rek mu teg ko fii lamset bi yaa ngi dégg ñu commencé xeex ñu jàpp ko fa dégg naa dóor ko bu mu génnee nii si la may doog a expliqué. keroog bu ma ko waxee suma àddina yëpp a tukki dañuy ragal dañ leen di ne bu ngeen waxee di ngeen xam est-ce que loolu baax na di nga jël koo xam ne kii moo mag ñi te yow xëj na sa fee du benn nga dem boole leen benn néeg loolu mooy yëf maa tey. dundu kaso ak li mu làmboo teewul ñi caabi féete ginnaaw ni mosuñ saalin benn yoon naam du ñàkk yenn saay tiis gane si rawatina jamonoy xew-xew yi ñuy sori lool seeni mbokk ñenn ñi wet jooy fu kenn newul. parce que dama toog di xaar añ gis sama mag bu jigéen boo xam ne nii man maa koy dimbale may taawam maa koy jàppale ci lu bari te yërmande bi ma am sama mag jooju ma gis ne moom moo indi añ jour boobu parce que boolam lañu andi mais def na lépp lu mën pour indi ma añ bu baax te lim ci jublu xam naa ko muy masawu ci sama kanamu ñi fa ne indi na añu korité boo xam ne man xam naa ne du dooleem pardon de añ bi ma indil man xam naa ne du woon dooleem mais elle l'a fait juste pour sagal ma jamono jooju sama jëkkër mi mais xam naa sama jëkkër jaaxle na instant boobu mu indi añ bu baax te ginaar yi range defar malgré bi mu ñëwee laal nañ ko caxatee nañ ko pour xool mais xam naa ne daal di koy ëmb defar ko daal teg ay kii ci kaw teg ay lii bi mu ñëwee sama añ ndax fan yooyu sama añ à chaque fois dama doon wax sama jëkkër ne ko añ yi ñëw na baax pour may joxaale ñi nga xam ne ñoom laa nekkal ci biir parce que am na ci ñoo xam ne sax comme man soriwu ma dama leen a interdire woon pour ñuy indi añ ci biir donc añ boobu nag daa di may am lu ma def daal añ boobu jóge sama kër mag bi xam ne Korité ak Tabaski man ak moom ñoo doon xam liñ doon def ay doomam ma am lu ma métti daal nga xam ne instant boobu soxla na ma ay doomam soxla nañ ma parce que maay seen yaay maay seen lépp. biir kaso mu am ñu ñàkk seen ginnaaw mbokk mbaam di jàmm
Abidja kenn la ci ñu dund lu ni mel. man kër gi ñu dendal am na fi kenn ku góor fi mbége rek ñun ñoo yaroondoo moom moo ñu yar jour biñ may jàpp dama wàcc rek teg sama saal damay dem seeti ko fekk dafa feebaroon kooku bi ma nekkee ci kaso bi presque 2 mois laa fa def mu gaañu même chose seen waa kër dañu ni comme man dama ko taxoon dama déggante woon ak moom wóor na Cheikh Tidiane mi toog kooku tamit bi mu gaañoo dañ ma ko nëbb ba mu am ay 8 mois ci laay door a yëg ni dafa gaañu sama doomu bàjjen sama turandoo doomam gaañu na ma amoon canceru sein moo sama sœur bi doon sëy Ndar ñoom ñaar ñoom ñëpp dañu bi ñu gaañoo suñu waa kër bëgguñu woon ma amaat beneen choc ci biir prison bi man génn naa ba ñëw ba toog fii def fi ay 5 jours après ci laa wàcc ci suuf di ko laaj sama yaay ni ko ana matigaay mu ni ma mi ngi tane mais suñ ma woowoon tey ni ma gaañu na du ma ko weddi nekk na boobu matigaay gaañu na bu yàgg mais ñoom niñ ma gisee woon sama situation ak sama feebar ak ni ma jeexee woon ñoom ndekete ci biir kër gi ñu ngi waxante ci seen biir kan moo ko war a annoncé ni ko kii dafa gaañu moom tamit bi ma génnee ba def ay 15 jours ci biir kër gi ci la ñuy door a ñimee wax ma ni ma matigaay dafa gaañu biñ la arrêté biñ la defaree vendredi si dimanche ba la gaañu. réew bu ñu nappaa ci démocratie institution ñu mabal yoon bu tënku ci bëgg-bëggu jiital réew dem ba bokk ci ab kuréel politique mën laa yóbbee ndungu seen am ñu lànk gàddaay ne déet duñ ko nangu. Ousmane Fall bokk ci njiital Pastef yu Gueule Tapée Fass Colobane kenn la ci ñi génn réew mi gannaaw biñ ko yëgalee ni dañoo bëgg jël bakkanam. le gars moo bind ne Ousmane Fall coordonnateur Gueule Tapée est convoqué à la section passée da doon préparer ay émeutes aux alentours du caserne Samba Diéry Diallo. et puis waa ji mu am profilam général Moussa Fall ma ne ko vous voyez c'est-à-dire ñun bu ñu attaqué bu ñu waxee que vous êtes en connivence avec le pouvoir ni ngeen nekk fi pour le peuple mais lii war na leen loolu. ma ne ko et puis lu mu wax ni man mii 2 enfants fii la ñuy jàngee caserne Samba Diéry Diallo vous pouvez vérifier ñi ma Ana Fall ak Mohamed Kawsu Bodian Mohamed Kawsu Fall fii la ñuy jàngee ni man dinaa ñëw def émeute fii réaliser samay doom quoi. mais par rapport aux tortures yi nga xam ne que yow lu ñu lay waajal dañ ma ne au port autonome de Dakar am na fa ay mbaam yu fa yar l'occasion mu wax ko ay mbaam yu fa yar ay mbaam yi nga xam ne que mbaam xuux yi quoi ay porc yi nga xam ne que bassin la benn bassin la gars yi nee nañ ne buñ la fa sàndee mbaam yi dañ lay lekk même yax yi dañ koy lekk donc te pour te dire que yow bés boo fi tegee sa tànk foofu lañ lay yóbbu sànni la fa et personne du gis sa benn karaw bu gën a ndaw sax duñ ko gis il fallait mu wax ma loolu pour wax ma ne en fait man ils vont me faire disparaître à vie kenn du xam ci la la dal te kenn du ko mës a xam bu mu waxee loolu ma ne bon je vais rester à distance. parce que ñoom li ñu bëggoon mooy noppiloo ñu ñun dañuy fexe ba nga xamante ne ñun message bi nga xam ne moom lañ yàgg di porté mu continuer loolu moo waraloon nag ñu def li nga xamante ne moom la ñuy wax désobéissance civile daal di génn dem ci benn dëkk bu nga xamante ni mook Sénégal ay frontières lañ toog foofu continuer suñu combat. parce que ñun ci dossier commando la ñu dugaloon man nag ci laa ne nag il est temps man Macky Sall su may seet sama kër damay dem làqatu ci këram ma dem Fuuta dem toog fa bi ma demee nag ba def fa 15 jours ci période weeru koor gi ma woo waa Mali ñu orienté ma grand bi ne ma léegi dina am na sama benn kii buy jël camion yi ñëw Mali. wéetaayu doxandeem njaboot sori la amatoo sañ-sañu dem ak a dikk boole kook ñàkk liggéey ak néew kàttan ngir jàmmarloog buur nekk ñu ci gàddaay bu ne wuteeg sa bosu morom. waaw je l'ai vécu tamit quand même un peu difficilement parce que boo fekkee da nga nekk ci dëkk bu nga xamante ni mook Sénégal benn la à tout moment yaa ngi xalaat mën nañ la fekk foofu jàpp la yóbbuwaat la yàq mission bi nga xam ne moom nga doon dox ñun il fallait ñu ñàkk suñu bopp téye suñu bopp ba nga xamante ni loolu noonu combat bi nga xam ne ci la ñu nekk dañ koy aar dañ koy sàmm moo taxoon difficilement lañ ko doon vivre parce que tu es obligé di nga lekk di nga naan di nga wut foo dëkk mais en même temps aussi tamit doo liggéey donc ñun fi ñu nekkoon dañ doon tout le temps je sortais masqué sol sama casquette sol sama masque te guddi ba guddi presque laa doon génn xanaa bu nekk nécessité boo xamante ni impérieuse la ma génn dem uti lu ma lekk ñëw duggaat toog daanaka prison la woon. man fa laa korité fa laa tabaskee
affaire bi ñëw nga gis sa njaboot ndeysaan nga boo leen gisee yenn saa yi appel vidéo la ay xale yoo xam ni yow ak ñoom a nekk yow ñoom rek nga xam ñoom tamit yow rek lañ xam nga gis tabaski jot amuñ sax yére buñ sol te loolu mosu leen dal. dem naa tamit benn île boobu nag tamit moom ba gën na ma frappé ba ma fa demee j'ai fait presser ci gaal laa jël et puis bu may enregistré ci gaal bi c'est pas à mon nom bu ma demee ñu enregistré ma avec un autre nom ma dugg ci gaal bi jël gilet bi sol gaal bi daal di dem foofu nag laa doon xalaat lu bëri laa ne fii bu gaal bi suuxee gars yi dañu ne dama doon dem Espagne te yàlla xam na ne dew moon Espagne et puis beneen bi mooy tur bu ñu ma enregistré ci gaal bi c'était pas mon nom c'était pas mon vrai nom donc foofu laa ne dinaa doon dee sama famille du ñu ma mës a xam man maay kan du ñu ma mës a gis tur bi même bu dee gars yi dañuy repêché corps yi ils vont ne tur yi ñii la diw ñi ñoo fi nekk dinañ ko wax bi suba bi àdduna di tukki du ñu mës a xam ne que man la foofu quand même j'ai aw moon kii tuuti mais quand même j'ai eu de l'émotion par rapport à ça j'avais une pensée par rapport à ma famille ma femme mes enfants sama yaay les personnes qui m'étaient proches xalaatoon naa leen trop instant yooyu noonu te loolu bu amoon tamit kenn du mës a xam man maay kan. waaye li ñuy sori Sénégal teewul nguuru Macky Sall nekk seeni tànk ngir ma leen teg loxo ci bépp anam. boobu temps même chose la sama jabar doon ma woo téléphone ne ma buntu kër gi ak koñ bi dafay gis ay nit yu ma xamul foofu moom daan jaay ci buntu bi dañ daan ñëw ci moom di jënd lu uniquement pour xam man it des fois sincèrement affaire bi doon na ma jàpp parce que sama soxna moom rek laa bàyyi ak ay xale yu ndaw yooyu noonu yëpp nekk yu doon caxasoo sa bopp plus pression bi état bi doon tege fee affaire bi yooyu yëpp day daje sa bopp. à un moment donné j'ai vu des choses bizarres mun naa jox exemple am na benn jour benn foofu noonu dëkk boobu noonu amuñu woon xamuñu Baye Fall mosu fa dem xamuñu ko maire yi sax ñoom sax dégguñu sa olof donc si néeg bi laa toog mu dégg benn Baye Fall muy wax muy yelwaan man fa laa toog parce que man je sortais pas mu déggee Baye ma ñëw maire bi ne ma moom maire bi ma dégg ne may fa maire di wax ne Baye Fall fii ci dëkk maanaam di ma wax fii Baye Fall mosuñu ko fii si dëkk bi affaire yooyu noonu boole ma si wax le lendemain matin tout le matin laa jël Jakarta